Une dette cachée n'est pas possible avec la Banque centrale bien xam ne mooy réguler tout le secteur bancaire du Sénégal. C'est-à-dire que le dispositif de surveillance multilatérale avec le suivi même des agrégats monétaires, bancaires, etc. On a des structures yoo xam ne on a la commission bancaire, on a la Banque centrale, on a le CREPMF, on a beaucoup de structures yoo xam ne qui sont dans la surveillance et le contrôle. C'est impossible qu'un État leb dans le secteur bancaire ba pare bi si wax. Le dire est que le temps est le meilleur juge. Le temps est le meilleur juge. Keroog bi Diomaye Faye di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fal Cheikh Omar Diagne dama toogoon ak suñu xarit yi di waxtaan ñu ne peut-être monsieur le président n'a pas compris le projet de ce type. Il ne l'a pas compris. Ce type n'a qu'un seul projet, te projet boobu xeex ak Ousmane Sonko la parce qu'en fait xam nga képp ku am ambition tuuti ambition moom nag dafa am ambition sax politique donte xaw ma fan lay gagné ci Sénégal mënul gagné ko ñam mais le président Ousmane Sonko bépp nit bu am ambition politique dans ces années à venir bu calculer âge Ousmane Sonko ak patriotisme ak dëggoom ak amour bi nekk ci xolu sénégalais yi pour moom da ngay ne toi tu n'as pas de chance maanaam di nga fi politique 30 ans 20 ans moo la dese ci sa dund peut-être yàlla na nga dund 100 ans di nga politique mais doo am dara ci Sénégal ndax Ousmane Sonko day téye lépp pendant les 30 ans qui suivent. loolu képp ku am tuuti expérience politique nga gis waa ji politique am ni mu baaxee ak xam-xam bi mu am ak ni muy doxalee réew mi di nga xam ne dina yor réew mi 50 ans. Cheikh Omar, nous on connaissait que Diomaye a fait tout, le président Diomaye a fait tout sauf un bon choix de toi comme ni mu ko defee ci yeneen kuluna yu bari. tey boo demee ci suñu consulat yi les kuluna nos ambassades les kuluna ba nee naa leen ambassade des Nations Unies bi nekk fii ci New York Coly Seck moo fa nekk. Vous savez qui est Coly Seck? Coly Seck moo àndoon ak Aïssata Tall Sall fële ci Genève moo bindoon discours bu fameux boobu ñu doon traité ñoom Ousmane Sonko ak ñoom président Bassirou Diomaye Faye de terroriste. Donc le président a fait beaucoup d'erreurs de choix d'homme et toi tu en fais parmi. Tu en fais partir. Gis nga sëñ Cheikh Omar il faut nga xam luy projet bi pour nga mën a xam naka ngay waxee ci projet bi. Ce projet ne constitue pas de jël alalu Sénégal jaay ko wanteer ko tayle ko pour ñu jox ma tuuti ma fay bor bi ma fay bor bale déet projet bi du loolu de projet bi dañu bëgg a génn ci loolu. Projet bi du ma dem lebi lu ma mën a leb indi. Est-ce que vous savez déjà que monsieur le professeur complexé que ñii bëgguñu leb ci beneen devise bu dul devise u CFA. xam nga banque Amérique yi tey ak Europe ak yeneen banque yu mag yi yëpp yu nekk ci yenn dëkk yi te sénégalais yi ne fa dencoon fa seen xaalis temps yi ñoom ñëpp a ngi jooy. xam nga lu tax ñuy jooy parce que gis nañu kaaw diaspora bande bii dina créer problème ci àdduna bi. xam nga lu tax parce que dëkk yu mag yi yëpp sénégalais yi doon denc seen xaalis bi ñoom xaalis boobu la ñu doon jël di ñu ko lebalaat. est-ce que yéen am ngeen boobu calcul. FMI ak Banque mondiale dem leen ngeen xool historique bi bu baax a baax ngeen xool banques yi banque européens yi ak américains yi transaction yi ni muy demee. ñun la diaspora suñu xaalis bi ñu doon denc ci seen banques yi ñoom moom la ñu doon ñëw Sénégal di ñu ko lebal. xam nga Ousmane Sonko lan la def loolu la calculer mu ne diaspora bi yéen au lieu ngeen di jox seen tubaab yi seen xaalis ñuy ñëw di ñu ko lebalaat ñun ñu leen koy fay ci seen devise ñoom ñu garder seeni ay intérêt ba pare jël yéen seen xaalis delloo leen ko yéen ñëw leen ngeen investir ko seen dëkk. moo tax sama diaspora monde bi banques yi dëkk yi mu nekk yëpp dëkk yi dañuy sentir ne xaalis mi ngi génn ak force ak doole ñu ngi koy sentir. donc monsieur Cheikh Omar Diagne loolu ñun du suñu politique te gis nga tànk yi nga jël tànk yi xam nga tànku wax lu la neex Sonko moom yàgg nga ci ndax ci ay tappale rek ngay dox ndax ñun biñ fi ñëwee
dëggal Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko génn nga fi non Diomaye mooy Diomaye yooyu yëpp def nga ko fi et on t'a très bien suivi mais gis nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom rek moo xamul woon ne yow ak Ousmane Sonko mënu leen koo exister mais tous les Sénégalais le savaient mu wóolu la ànd ak yow ci kaso ngay wax mu dem ba jox la kóoluteem ndeysaan nga ñëw mu yaakaar ne nit koo mën a àndal liggéey la mais il te connaissait mal qui se ressemble s'assemble nañ la may tuuti rek di nga mel ni xarim xuru xaar léegi nga saaga léegi nga génn fi mer commencé mbëkk ay miir du dégg nga ko fi moom keroog mu ñëw nekk fi historien wax ñu fi ay waxu Kankam Moussa wax ñu ay waxu esclavage wax ñu ay waxu ooru Sabadola année yi sax moo méngoowul waaye comme il a une tête vide moom il s'est pensé que quelqu'un xam naa nit moo ko ne na waxee xam-xam mu ñëw nag wax Masiba Naaru Laay ma defal la rek ma waxal la ko wëru dof ba ne woon ca hôpital Fann ñu ne dof ba jéggal leen ma boroom xel bu manqué ba ñu ne dafa taxawoon ci kaw étage di tuur ndox ci suuf mu gis docteur bi di romb rek mu arrêté tuur ndox mu arrêté bi mu arrêté docteur bi def nii ne ok après docteur bi dem yéeg ci kaw di wax ak moom mais mu ne ko mais yow macha allah tane nga bu baax a baax a baax mu ne ko docteur kay fi mu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin docteur bi ne ko donc dis-moi lan moo tax bi may romb fekk ngay tuur ndox fële ci kaw nga gis ma may ñëw rek nga arrêté mu ne docteur excusez-moi de dama doon bañ nga xëcc ba ma daan donc xam nga ne kooku ba léegi san baba donc Cheikh Omar Diagne looloo la dal gis nga ñun suñu gars yi dañoo juum ñu ngemb seen mbër boobu moo ñëw nekk di bëreeg moom nii c'est tout te parewul de Cheikh Omar Diagne naa fekk commencé dina ñëw xeex ak yéen ci côté yi yëpp mu nekk ci dëgg ak mu nekk ci fen moom dina ko def en tout cas li am importance mooy sénégalais yi xam leen ne moom li muy wax méngoowul ak projet bi te ñun projet la ñu yor te projet boobu dem ay lebi ay xaalis ñëw di ko def lii wala dem naan am nañu or zircon bi lebal leen ñu projet bi du loolu ce projet est fait pour un long terme maanaam nga investir pour un long terme amaana ñaanuñu ko yàlla de Sénégal nag nii dina sotti ci ay at yu gaaw fii ak déwén jéeg mais ce projet est fait pour une continuité suñu ay doom suñuy sët ba sëtaat complexe bi jaru ko xam leen ne ce projet est fait pour tout le monde projet bi boroom xam-xam dina ci bokk projet bi docteur dina ci bokk projet bi ku jàng fukki lakk dina ci bokk projet bi ku dégg benn lakk képp dina ci bokk donc dama bëgg nga xam loolu te xam ne yoon mii nga jël du yoon bu baax bi mon ami yaa ngi mer wàcceel température bi ku la gis ngay wax sax day xam ne da nga mer te mer président Ousmane Sonko ci liñ ko bëgg tooñ ko la ay ca gaay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dinaa ñëwaat nag wax ak yéen ci mbirum FMI li ndaw si FMI wax wa asalaamaaleykum wa rahmatullah